Yaya Jammeh ak régime bi nga xam ne daanu na décembre 2016 jamono jii dañoo toxu ci Sénégal ci terreur ci répression ci emprisonnement abusif ci torture ci assassinat su ma waxee loolu nag xam naa dina leen jaaxal lool li Gambien yi di wax ne 22 July 1994 maanaam le 22 juillet 1994 si la Yaya Jammeh renversé woon le pouvoir de Daouda Kairaba Diawara kon Yaya Jammeh le 22 la jël pouvoir bi ba pare def 22 ans au pouvoir 22 ans yu métti ci Gambien yi ci dictature bu métti kenn du wax kenn du ko contre boo waxee loo xamante ni dafa safaanoo moom ak bëgg-bëggam wala nga contre ko da lay jàpp tëj la ci kaso gi am ñoo xam ne daf leen na persécuté ñu daw génn dëkk bi gàddaay am ñoo xam ne génnoon nañ ba pare nekk ci biti te ànduñoo ak moom di wax seen xalaat ci réew mi ñooñu mu tere leen pour ñu ñëw Gambie léegi nag bi 22 ans yi matee mu dem élection ak ki ñuy wax Adama Barrow fekk boobu dafa éliminer ki nga xam ne moom mooy Loya Dabo nekk ci kaso bi gars yi def benn coalition jiital Adama Barrow nekkoon outsider comme Macky Sall nu mu nekkee woon outsider ci élection 2012 yi amoon Sénégal présidentielle yi mu ñëw gagné bett ñëpp comme ni Macky Sall gagné woon en 2012 bett ñëpp léegi Yaya Jammeh boobu bi Macky Sall faloo 2012 2013 2014 2015 2016 décembre bi mu demee Adama Barrow élection Adama Barrow gagné ko Yaya Jammeh dafa bañ na kenn gagné wu ko Macky Sall xam na ne Yaya Jammeh arrangé wu ko parce que Yaya Jammeh moo ko ëpp fit gën ko nekk góor te militaire la te xam na ne Yaya Jammeh du ko may dara ñoom ñaar seen dëkk ci biir Sénégambia du yomb parce que Yaya Jammeh du naafeq Yaya Jammeh du yambar Yaya Jammeh nitu dëgg la ak loo ko mën ci wax lenn rek moo ko yàqoon mooy dictature bu métti léegi nag Macky Sall profité ci occasion boobu nga xamante ni moo am Gambie mooy dañoo gagné Yaya Jammeh mu bañ mu dem CEDEAO demander benn résolution ñu votel ko pour mu attaquer Yaya Jammeh avec l'armée CEDEAO jëlee ko fa parce que xam na ne Yaya Jammeh arrangé wu ko mooy problème mu Casamance bi ak yeneen ak yeneen te Macky Sall en personne boo xoolee jëmmam ak ni muy doxalee moo gi Yaya Jammeh mënuñoo def parce que Yaya Jammeh c'est une personne entière nit ku dëggu la nit ku jub la nit ku gëm diineem la te waa ji lu yàlla xam doy na léegi nag waa ji xam ne mënta nekk ak Yaya Jammeh mu fexe nag ba jaay doole Yaya Jammeh en utilisant la CEDEAO donte Yaya Jammeh nekkutoon ci dëgg parce que dañ ko gagné woon mu bëgg a agrippé wu ci pouvoir bi jaay doole léegi nag bi ko fa Macky Sall jëlee li mu doon teg Gambien yi ci coono ci répression ci rey ci agressé ci xañ leen seen àq ak yelleef ci liberté d'expression ci jaay doole ci tëj yoo xamante ni teguwul ci yoon tey loolu tey moo taxu Sénégal maanaam Macky Sall tey lu mu doon reproché Yaya Jammeh ba libéré Gambien yi ci Yaya Jammeh Gambien yëpp kontaan ba am ay Gambien yoo xam ne Yaya Jammeh dafa leen persécuté woon ku ci mel ni Fatou Camara nekk journaliste boo xamante ni dafa nekkoon GRTS am ak Yaya Jammeh problème ba daw dem exilé États-Unis nekk fa def ay vidéo di dal ci kaw Yaya Jammeh kon kooku tant que Yaya Jammeh jógewutoon Gambie dootul mën a teg tànkam foofu ca Gambie ak ñeneen ñoo xam ne bëri nañ léegi nag li Macky Sall doon bañ ci Yaya Jammeh ba dimbale Gambien yi tàqale na nag Yaya Jammeh c'est ça qu'il est en train de faire maanaam fu mu nekk nii Macky moo remplacé Yaya Jammeh waaye nekkul Gambie mais Sénégal la nekk Sénégal léegi ku wax te àndoog Macky Sall wala lu neexul Macky Sall
dañ lay jàpp tëj la ci kaso bi te léegi amatul convocation maanaam police day ñëw dajji sa kër agressé la violenté la dem yóbbu la te doo def dara. ay sénégalais ñu ngi leen di persécuter ñu gàddaay génn réew mi ay sénégalais yu bari ñu ngi leen jàpp tëj leen ci kaso bi te defuñ dara luy yoon di bañ jaayuñ dorog tuxuñ yàmba sàccuñ agressé wuñ kenn menacé wuñ stabilité réew mi menacé wuñ intégrité réew mi waaye xam nga lan moo tax ñu nekk ci kaso yi dañoo contre Macky Sall ànd ak le président Ousmane Sonko plus de 1000 sénégalais ñu ngi leen tëj tey ci kaso yi te defuñ dara procureur u Macky Sall bi du ma wax procureur de la République de procureur u Macky Sall yi ak doyen des juges u Macky Sall bi ak juge d'instruction bu Macky Sall bi ñooñu ñoo leen jàpp tëj leen ci kaso yi parce que ànduñ ak Macky Sall loolu moo xewoon Gambie. beneen bi mooy am na ay sénégalais yu nekk bitim réew léegi dañ leen di traquer jël benn liste ki nga xam ne mooy Antoine Diome moo ut liste nee na Antoine Diome nga xam ne tekkiwul dara mel ni moom bàyyam moom réew mi wala ndeyam moom réew mi mu bind liste daf ko ci aéroport bi dégg naa ne képp koo xam da ngaa ñëw màggal si ci ñi mu def ci liste bi tànn ay ñu ànd ak Ousmane Sonko de ne buñ ñëwee nañ leen jàpp loolu moo amoon Gambie. beneen bi mooy opposition bi amatuñ droit ñoom def manifestation amatuñ droit def conférence de presse amatuñ droit def benn activité politique loolu moo amoon Gambie n'est-ce pas. beneen bi mooy police ak gendarmerie ñu ngi rëbb ay nit ci koñ yi jël ay espion teg leen foofu ay booy ne leen léegi heure bu ngeen gisee nit koo xam ne da ngeen jàpp ne dafa bokkoon ci manifestation yi rek oote leen su ngeen oote ñu ñëw jël si ko te bu ñu lay jël si dañ lay agressé te ñu ñuy def loolu ñu ci bëri yëguñ sax ne manifestation mu ngi doon am te même bu doon manifestation yi participer nañ ci sax mais manifestation c'est un droit fondamental même bu ñu manifester toj wala ñu yàq waruñu leen a jël seen noonu dañ leen war a jox convocation su fekkee am na lu leen ci leer ñu convoqué leen ñu ñëw ñu teg yoon ci seen kaw doxal yoon ci seen kaw. waaye imagine léegi li am Sénégal maanaam yow mën nga xool benn nit boo xam ne neexu la nga oote ne kii dafa bokkoon ci manifestation yi Pastef la bokk rek ñu ñëw jàpp la wala nga gis ni koo xam ne neexu la mu takk bracelet Ousmane Sonko wala mu sol t-shirt am wala casquette am rek nga oote mais gis naa kenn koo xam ne Ousmane Sonko la àndal bi ñu doon manifester Guédiawaye wala bu ñu doon manifester Parcelles bokkoon na ci manifestant yi wala bu ñu doon manifester Kër Massar bokkoon na ci manifestant yi rek ñu ñëw jàpp la dem tëj ci kaso. Sénégal dem nañ ba am na ay nit yoo xam ne dañoo liggéeyi woon laa la wax de wàcc dajeeg police ñu jàpp leen dem tëj leen ci kaso yi. am ñoo xam ne seen carte d'identité la ñuy xool soo santee Jaata wala nga sant Jeeju wala nga sant Sonko wala nga sant Samb wala nga sant Baaji wala nga sant Manga mooy sant joolaay rek ñu jàpp la dem tëj la ci kaso bi. mu ngi jàpp ay nit di leen jiiñ ay terroriste ci ay fen di leen jiiñ ay rebelle di stigmatiser waa Casamance di leen jiiñ ay forces spéciales yoo xam ne fen la fen laa la wax du dëgg di leen jiiñ ay commando. François Mancabou jàpp nañ ko fi jiiñ ko force spéciale te xamul sax li xew yëgut tinul ñu jël ko torturer ko ba mu dee. am na ñaari gendarme yoo xam ne dañoo disparaître kenn ki nee nañ moom dee na bañ for kooram dem suuli ko kenn ki nee nañ gisaguñ ko ba léegi te ñaar ñooñu ay joolaa lañ ba pare ay xarit lañ mooy Fulbert Sambou ak Didier Badji kenn ki nekk renseignements généraux bu armée bi kenn ki nekkoon gendarmerie nationale ki nekkoon gendarme nag kooku nee nañ dafa disparaître kenn gisu ko amul enquête gendarmerie defuñ ci communiqué defuñ ci dara. mais lii am ni tey moom loolu moo doon am Gambie loolu mooy am Congo ci dictature yu mag yi loolu mooy am si réew dictature yi ngeen di dégg yëpp loolu moo fay am ay disparition ay séquestration ay torture comme Pape Ablaye Touré ay nit ñoo ko jël ñoo xam ne ay civil lañ ay voyou bandi yoo xam ne nee nañ ay nervi Pape Malick Ndour lañ
ñoko japp séquestré ko dóor ko damm ko ba paré jox ko police japp ko yóbbu ko justice ñu dóor ko mandat de dépôt yaayam di ñëw diko indi lek ñu nako do ko gis té loolu yëpp xam nga lutax ñu koy daj Macky Sall lañ andalul légui ñi and ak Macky Sall ñom ñu ngi sàcc def détournement de deniers publics ñu ngi trafiquer faux billets ñu ngi violer ñu ngi def appel au meurtre ñu ngi def menace de mort ñu ngi def apologie de génocide loolu yëpp c'est avéré mu leer nañ xaalisu Covid bi 1000 milliards yi ñu and ak Macky Sall ñoko sàcc Mamour Diallo 94 milliards sénégalais yi la sàcc Mame Mbaye Niang 29 milliards sénégalais yi la sàcc tay Mame Mbaye Niang ministre du tourisme la kenn def ko dara Mamour Diallo moy directeur ONAS kenn def ko dara te Mamour Diallo li Sonko nekké ni ci mom la joggé parce que mom mo dem jël Adji Sarr utiliser ko contre le président Ousmane Sonko daf ko une arme sexuelle pour mu jiiñ ko viol te biñu démé ba tribunal néna viol amut te Mamour Diallo mom mo teug deal bi complot bi Macky Sall nak ko neexal ko récompenser ko poste bi nako comme ya teug deal bi ba dëkk bi tak ay nit yi doon xéxal Ousmane Sonko ay xalé dé nañ ci am ay nit yu ñu ci dakk ci sen liggéey comme capitaine Touré am ay nit yu ci am gañu comme gendarme Ka loxom bi dag ak boy Mohamed Kanté bi ñu dakk militaire bobu nonu ak ñi nga xamne dañoo lak sen ay station lak sen ay kër yak ay édifice du Sénégal légui Macky nak ki nga xamne mom mo déclencher lolu Mamour Diallo ci vengeance Macky sanctionné wu ko dé daf ko jël promouvoir ko récompenser ko ben poste moy poste ONAS nako yaay directeur ONAS Mamour Diallo fu nek ni xol mo ëpp jamm Ousmane Sonko mi nga xamne deful dara mom ma nga kasso mom lañ doon agresser di toj vitre autom te ay force de l'ordre ñoko doon agresser mom lañ ñëw escalader kërëm ay gendarme dajji kërëm xam nga lo ci di banditisme d'état lolu yeufu voyou la mom lañ japp agresser ko asperger ko liquide mom lañuy ay némé ko tour mom lañuy barricader buntu kërëm mom lañ japp ay militants yam tej mom lañuy jël ay nit ñukoy saga ay journalistes ak ay soi-disant chroniqueurs ak ay liveurs kon Sénégal li fa am instant bi li xewon Gambie sax moko tané parce que Yaya Jammeh bo andé ak mom bo saccé sax dina la tek ci yoon ñëmé wo won sacc masul protéger sacc Yaya Jammeh masul promouvoir timit góor jigéen masul nangu ay góor jigéen di daagu dëkkam kenn ñemewu ko te kii bi ko sëriñ si ñaanee ne ko dañuy def benn pétition pour ñu criminaliser góor jigéen dafa bañ te moom loi yi mu bëgg ay loi liberticide ay jiñ nit ñi ay terroriste dafa dem assemblée nationale votal ko boppam dem assemblée nationale criminaliser viol loi yi mu bëgg a voté yëpp voté na ko te biñ ko waxé nako criminaliser góor jigéen dafa bañ te Yaya Jammeh kenn ñemewutoon nekk góor jigéen Gambie kenn ñemewu ko kenn xalaatu ko woon léegi sëriñ yooyu ñaanoon ko ne ko da ngay criminaliser góor jigéen signé woon pétition bi xawma nag pétition bi dañ leen ko indil ñu ne dañ koy ñàkk bañee signé na bu ko defee seen der yàqu wala dara waaye en tout cas signé nañ ko waaye ñoom Macky dafa taxaw carrément bañ ne loi boobu du jàll assemblée nationale ba pare nag ay député am di saaga nit ñi di saaga waa ànd sàmm jikko yi ci criminaliser góor jigéen di défendre góor jigéen yi te sëriñ soosu tey bu Macky ñooy ñoo koy ubbil buntu seen buntu naan ko ñu ngi lay ñaanal naan ko doo moromu gaay ñi naan ko ay maa ngi lay defal yaa xayum heure chaque guddi yaa xayum yu bëri laa lay defaral lii moo am Sénégal kon Yaya Jammeh moo dellu siwaat Sénégal dugg ci yaramu Macky Sall bi nga xam ne moom moo ko jëlee woon Gambie ndax dictature bu métti ndax ay répression yu métti ndax abus de pouvoir bu métti Yaya Jammeh boobu tey ma nga Guinée équatoriale toog waaye ki ko jëlee woon Gambie kooku nag moom moo mujj soppeeku Yaya Jammeh tey waaye Sénégal la nekk